fiñ daane woon ak yéen ci yóbbulu mawlud bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. sëriñ bi noonu isaa qara'tu aw jara tafakkuri faral la aynu ba iyan li fikri. sëriñ Tuubaa xalaatam rek ngàndaayu boppam la. nee ne su ma jàngee wala ma dawal tuuti sama xalaat, iblis ci boppam fu mu mën a nekk day xam ne xalaat naa wala ma jàng, day daw ca sansa. loolu nag xasidaan ci alquran ci sëriñ Tuubaa danaan jàng xasida, danaan jàng alquran. xasida boo koy jàng naka noonu booy dox di ko jàng sax seytaane du la jege. fu ne arme bu lay gën a rëy del dox di jàng xasaay. baat boo mën a jël bayit boo jël di ko yëkkati rek ndem sëriñ Tuubaa ko bind mu wóor la rek seytaane du la jege. nee na saa su ma jàngee wala ma dawal sama xelaat farra day daw allah ani ko ñëra bëgg baa yan di aji dellu bu doon ñëw baa yan di aji dellu li fi kër yi ngir sama xelaat mooy xelaat rek. seetal lool benn xelaat nga mën koo xelaat iblis yëg ne xelaat nga moo daw bàyyi la fa te ci yow lu jëm suuf. kon xasida lu ko gën a doon gànday amul. waaw nee ne iblisu farra saakiya ilaa siwaya bàkkiya mu soora xotti nàkkiya kulla xóorum fadri. sëñ Tuubaa neen iblis sans su ma yëkkati sama xalima gi fu mën a nekk ma ngi koy xam ma nga xam ne maa ngi ko yëkkati day daw di jàmbat di jooy rek dem ngir xalima gi. fii tër lu ma xalima gi du am jàmm. kon xalima gi am na lu ci nekk de. lam yen hum du jublu mukk iblis ilaa madrati ñëw di ma lor si man sëñ Tuubaa fii ay sa in ci bu mu ci mbir nag intahat dana jublu lii ci man masarati samay mbégte. nee ne iblis lu may mën a def moo xam may jàng alxuraan wala may bind wala ma nekk ci xibaadaat yi xaadaat yëpp fii ayu sa in moom mbir mu mën a nekk rek sëñ Tuubaa neen iblis du ma jub mukk di ma lor ca mbir moom. kon ki tàggoog iblis mooy kii muy iblis mën ngay jàng xasida mucc ci moom, waaye boo demoon jaar ci mbedd mi léegi iblis man la daan la. sëñ Tuubaa nee na bu ma jaaroon ci mbedd mi ci waxee sax iblis mënul man la. fii ay say in lintaxat masarati te mbégte ci waxtu ne daf may jublu ci waxtu ne intaxat dana jublu lii ci man masarati samay mbégte. ay sa naaguloona iblis wama walaahu ak képp ku méngu iblis ilaa duxulee ba keroog sama tàbbi aljana kan moo ko naaguloo faal ji allahu mooy yàlla mi sàkk iblis sàkk ma man sëñ Tuubaa. yàlla mi sàkk iblis mu doon bindeef mu sàkkoo ma doon bindeef moo fexe ba naaguloo iblis ci man amatul benn kàttan ci man mujj na naagu ci man. iblis man sëñ Tuubaa léegi soxlaatul ma bëggut ci man dara ndax xam ne pexe mu ne def na ko manta sotti léegi nag mu bàyyi ma. njabootam yi ñoom it noonu lañ mel ba kër may taybal ji na moom njabootam ñëpp sëri nañ ma naagu nañ ci man. wala dëdduna allah in ka ñu rëbb ko li si waaye daw jëm ci kur man mudd biraam mbir muy aji waqit daw wane gannaaw. wa kullu man képp koo xam ne naxa jublu woon li duri ñëw di ma lor ux biraa ñi ngi ko suul ma ngi ci biir bàmmeelam ko. ux biraa mooy bàmmeel nañ ko ker mostu gis loolu waay. iblis ci boppam daw na waqit mooy tàppet daw na jëm ci kurun man ndax na ni iblisu laa yu baarisu jundul asisil ahadi. iblis bu tàppet la moo tax ma ni iblis ma nga xamee ne yàlla da ko rëbb ci mboolem yërmandem dàq ko mu lis yërmandem dàq ko mu wëree mboolem pii yërmande ya. iblis moom daw na waat may daw dafa wane gannaaw di daw waqit di dem. waaye ñi jëloon ay lor doon njabootu iblis di ko jëmale ci man di ma teg ay fitna yóbbu ma ci tukki ba ñoom ñëpp fu ne sul nañ leen seen biir bàmmeel yi. bu kul man képp koo xam ne naxaa jëmale woon na li duri sama loru uxu biraa root nañ ko ci biir bàmmeel ba. maa ngi nii di dund man Ahmadu ma ngi yóbboon ci tukki ba ñoom ñëpp sul nañ leen. waa ji ani jublu na ma alxayu yàlla muy aji dund ji allasi aji dund ji nga xam ne lay si yëmoot du faatu mukk wa man naxaa koo xam ne nag dana jëmale duri di ma lor na nga xamee ne altaqa da nga dajeeg deg sadwal mu mit songeeg aji faati ji. nee na yàlla moo jublu léppi sëriñ bi nee na yàllaa mu jublu koo xam ne foo tollu doo yaa ngi tëqoog yàlla doo tàggoog yàlla dalaa jublu. waaw ana kan koog moo ñemee jël ay lor di ko jëmale ci sëriñ bi. day mel ni kon yàlla nga koy teg te boo ko naa teg sëriñ bi suñu borom moo koy fanqal.
dégg nga moo tax waman koo xam ne naa dina jëmale duri sama lor koo xam ne jël na ay lor daal jëmale ko ci man na xam ni iltaqa dana dajeeg de sadwal mu mit sogge aji faate de yàlla dana ko faat ca sansa mu faatu moo tax bàyyi xel na laaxa dajeeg naag àllasina gaa ñi nga xamee ne kaa ba doon yi dañ doon liwatoo ak man xablu ci li jiitu bañ ma yóbbu ca géej ga matta jaxal loolu dëdmal na jëm ci ñoom al asa ay lor lahum ñeel leen walkablu ak jéng ga ne na gaa yi ma doon fitnaal di jànkuwanteeg man lu ne ñuy wax ma lu ne ñuy def ma lu ne ñuy tuumaal ma bañ ma yóbbu ca géej ga nee na lor yooyu yépp dañoo mujj këpp seen kaw jublu ci ñoom këpp seen kaw waaye yàlla jéng leen te seen jéng yooyu du dajje ko mukk nit duñ dañ di leen jéng ba seen biir bàmmeel duñ dëj di leen jéng ba safara yàlla ci yàlla musal sullu la si na toroxtaange gaa ñi nga xam ne baara sa yi dañ doon liwtoo ak man xat saxaar ñëpp gis nañ ko waa Sénégal yépp nit ñi ngi koy waxtaanee xat saxaar feeñ na waaye nag li ma taxoon a dem ci géej ga moom it feeñ na moo tax mu ne wa kaw ne sama nekk man nag alhamdulilah di jaamab yàlla xëy man di sax dàkk di liggéey yonent bi istaar siw na ba tey xam nga lii rek moo mënoon a am lii rek la mënoon wax ñi xam ko ñi doon liwatoo man ba tax ñi génn ma ci tukki ba seen toroxtaange feeñ na ñoom ñëpp torox amul kenn ku ñàkk torox doon gi ma doon jaamu bi yàlla man miñ doon yóbbu ci géej ga siw na te moom loolu la bëggoon doon ab jaamu bi yàlla ba liggéey yonent te loolu lañ ko tuumaaloon ba tax ñu yóbbu ko ci géej gi di tagg yonent bi rek lañ ko tuumaaloon ba tax ñu yóbbu ko ci géej gi li mat yi la si anul ma diw xosiw dégg nga asxabati dàq na asfuhuuru mboolem weer yi maxa rabbi ànd ko weeru gàmm wara badaadi ak weeru koor jumlatal mabix mboolem la ma jaayantoon ak yàlla nee na weeri suñu borom yépp rawatina weeru gàmm ak weeru ramadaan mboolem la ma jaayantoon ak yàlla ñoo ma ko dindil ba mu set wicc te dootuma ca dellu maanaam weer yi ci boppam ñooy fàttaliwu suñ ci wàllum jaayantoon ak yàlla te dootu ci dellu mukk du ci jëm du jël am xelam di ko xelaat lu mel ni pom beeg banaana beeg yi caaji yëpp du ci dellu naan kafe tubaab bi yooyu yëpp seen toori sardin yi du ci lekk dara luñ ko may lu ne du ko jël du ko lekk mukk soxru rip yi weeru gàmmu weeru sama tonuxu la wa barakat yi ak sama barke wuyusuri ak sama yomb-yomb waxel mi ak sama xam-xam wa ajri ak sama yool wa lut fi ak sama ñeewantu ikraami ak sama teral wa wilaayat yi ak sama pal muy sama wilaaya wuddi ak sama cofeel wa lisaani siddiqi ak sama làmmiñ wu dëgg muy tagg wu rafet xendallahi fa yàlla nag tabaaraka moom mi aji barkel wa taala te aji kawe bilaa ma min ci lu far yii ma wax yëpp benn du ci far dem ba yàgg ñi ne amutul abadan ba foofu nag yaa raba samawaati yow borom asamaani juróom ñaar wal ardi ak suuf yaa rabal alamin yow muy borom bi léegi wa kullu sahrin ak bépp weer sax waxuma sax weeru gàmm sax waaye bépp weer ribxu la ci man baraka la ci man yusuru la ci man xelmu la ci man ajuru la ci man lutfu la ci man ikram la ci man wilaaya la ci man wuddu la ci man lisaanu sidqin la ci man lépp fa yàlla ba weeru gàmm loxoon ay wa kullu sahrin ak bépp weer xabluhoo weer yi jiitu weeru gàmm wa boxodoo ak yéen nekk seen gannaaw yi amin yàlla nga dogu ñaan yaar bu am yow yàlla muy borom bi diif gis nga weeru gàmm ni mu ko defal nee na fi muy gën a amee boo ko dul misaal xaalis mooy weeru gàmm mooy tonoxom ci yonent bi tonoxom ci yàlla fu muy gën a amee barkeem di dolleeku mooy weeru gàmm lépp lu jafe woon bu weeru gàmm ñëwee day yomb xam-xam lu mu ci mën a soxla moo xam ay téere la bu weeru gàmm ñëwee da koy am wala xam-xam yi koy borom di ko inkoon weeru gàmm da koy mën a xam bépp yoon bu mu doon soxla da koy xaar ba weeru gàmm ci lay gën a yomb lut faan yeeg yàlla gi ñeewantu gi mu koy ñeewantu nee na ci weeru gàmm la teral gi ko yàlla di teral ci weeru gàmm la wilaaya gi mu ko jox foloo ak mu méngoo ay mbiram yëpp waaye sopp gi mu sopp boroomam te du dañ mukk te du dog ak làmmiñ wu dëgg muy tagg wu rafet ñëpp xam ko nee loolu ci weeru gàmm la waaye fa yàlla ci laa ko amee waaye ci weeru gàmm ci laa ko amee te nee na yàlla dootul far yi ma tudd yëpp yàlla muy borom asmaan ak suuf moom mi borom bi nii waaye ne bu leen jàpp ne weeru gàmm rek la déedéet bépp weer ñi laa ko amee la jiitu weeru gàmm ak la nekk gannaaw weeru gàmm dañ ne am yar bu am kon xasida googu foofu leem kon léegi dañuy daal di dugaat ci geneen xasida insha allah bu tudd lahu rabbi al awali bika am na tarjumaan moom it moo tax ma ne bismillahi son na ma sama wax ci turu buur bi arrahmaani buur bay xéwalaa kon bépp mi def ci àdduna arrahimi tey ay yéram ko sol ci àlaxira allahumma sun borom maa ngi lay ñaan bi xaqi wàcc laay ci àq sa jëmm ji yow yàlla taala jee aji koy alkarim ji aji tedd salli yàlla na nga julli wa sallim te sëlmal wa barik te dooli barke ala sayidna ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa maamule turo mooy muhammad
wa ali ak ñoñ ña wa sahbi ak sahabaam ya wa taqbal yàlla na nga nangu haasil abyaat yi bayit min qaa'iliha jëlee ci aji wax seen bi fadlika ci sa ngëneel wa joodika ak ci sa tab wa karamika ak sa tiranga wa jamaalika ak sa taar bi wa baxayika ak sa taar bi ba tey yaa man yow yàlla mi nga xam ne waata yaa may loxo ñeel ko rabiul awali weeru gàmm bi ko ci yow yàlla mu ne maa ngi tàmbalee xasida gi ci bismillahi rahmaani rahim di ñaan yow yàlla ci àq sa jëmu ju tedd ji yow mi aji kawe te aji tedd na nga julli ak salmal ak dolli barke ci yonent bii nga xam ne mooy sunu sang bi du sunu julli fu turam mooy Muhammad salaatu na ñëw ba ci waa këram ak saabaam yàlla na nga nangu yi bayit jëlee ci man Sëñ Tuubaa man mi leen wax ñoom bayit yi nangu gën a xoolal ci sa ngëneel rek ak tab gi nga tab ak mën a teral gi nga teral mën a teral sab jaam ak sa taar bi ngay jëflante jaam boo gërëm ak mboolem say taar yi nga xam ne ay say tëjliyaat yëpp taar la yow yàlla yow mi nga xam ne yaa ñu may weeru gàmm ci sa mbaax waaye may nu itam ki ci gën a jamono ci sa mbaax te mu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne yaa man yow yaay ki nga xam ne waxatta yaa may loxoo ñeel ko rajool awal weeru gàmm bi ko yow yàlla yow yaa nu may weeru gàmm waaye may ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru gàmm mu judd ci biir weeru gàmm rabiul awal mu ne rabiutu fi llahi almuqaddimi alwali ribhan badali fi rabiul awali rabiutu tonoxu naa fii laahi ci yàlla fii niyati ci sama yéene wa amali ak samay jëf wa fii aqaidi ak samay pas-pas ok rabiutu tonoxu naa fii laahi ci yàlla almuqaddimi mu muy aji jiital ko neex alwaali tey aji méngoo mbiri jàmm bi rib xan tonuxu goo xam ne badali leer na ma naññi feeñ na ci man fii rabiul awali ci biir weeru gàmm ñene weer yëpp damay tonuxu damay am bénéfice moo tax lam wax rek moom lay firi ci biir xasida gi lam wax ne saxru ribhi wa barakati wa yusri wa ilmi wa ajri wa lutfi wa ikrami wa wilayati wa wuddi wa lisaani sidqa indallahi tabaraka wa taala moom lay firi nii moo tax mu ne tonuxu naa ci yàlla moom muy aji jiital ku ko neex jiital ko mu jiitu te kenn du ko mën a jiitu moom muy aji méngoo mbir jullit bi lu ko neex defal ko tonuxu naa ci biir weeru gàmm nag tonuxu goo xam ne wér na ma péng na dëgg-dëgg naa man Sëñ Tuubaa weeru gàmm am naa ci ak yokkate bu baax baax te képp kuy màggal juddu yonent bi noonu ngay amee ak yokkute ni ko Sëñ Tuubaa amee baaraka barkeelal nga lii ñaan ma fii niyati sama yéene wa amali ak samay jëf wa fi aqaidi ak samay pas-pas al mutima yàlla muy aji matal al amal la ma doon bébét yépp yàlla sama yéene dafa def mu barke lu ma yéene noonu lay amee te dara lu ko mën a yàqu du am samay jëf ka saalika ndax yéene ak jëf a am moo tax nga dégg ñu ne yéenee ëpp doole jëf nit ki bu yéenee rek bu jëfee lum néew day daal di bëri waaye jëf ci lu bëri te yéene ji sellu rek tabaarkalla daanaka nekkul dara ndax innama ahmaalu binniyaati kon yéene rek mooy li am solo yéene ju sell rek mooy li am solo ëddee ja ngay joxe sax noonu la mel lu mu tuuti bu yéene ji sell rek tabaarkalla yaa man koo xam ne joxe ne ay millions te yéene ji sellu kon baaraka li fii niyati wa amali wa fi aqaidil muti wal amali yàlla barkeelal nga ma sama yéene ak samay jëf samay pas-pas yàlla mi nga xam ne moo loolu lu ma doon bébé fexe ne ba mu am ko yan xaada dana womatu liy jëm ci man fii baatinin ci lu nëbb woo mun jëli ak ci lu feeñ tafsiru baaxin mbégum yàlla mi fee sax ba faw fatxala moom mi nga xam ne kawe na xan ajili walis ñi koy wutal ab dig maanaam kawe na daal jomb na walis ñi koy wutal ab place boo xam dañ naan fii la mën a yem lii la mën a xool lii la mën a dégg nangam yu mel noonu fatxala moo tax mu ne kawe na xan ajili walis ak diggali yàlla amul lenn loo xam ne dox na diggante moom lépp lu gis loolu bëgg wax nee na dana womatu coobaru ñëw ci man moo xam ci lu nëbb ak ci lu feeñ ci la koy def nag mbégum yàlla dana womatu ci lu nëbb ak ci lu feeñ te womatu coobaru kenn du ko womat mbégum yàlla mi fee sax ba foofu yàlla mi nga xam ne kawe na wëlis ñi ko wutal espace naan lii lay gis lii lay dégg te fii rek la mën a dox dem nangam loolu yëpp tabaarakal mustahil la usni dana ma tagg sa naan aw tagg woo xam ne faaxa kawe na kulla amali bépp jëf alal jëmil ci kaw ki nga xam ne mooy aji taaru ji al naafi kay aji jën yi ji al mu jëmili kay aji rafetal ku ko neex nee na dana ma kañ ay kañ yu rafet kañ yoo xam ne képp ku mos a kañ yàlla kañ yi ñoo leen féete kaw yàlla mi tudd jëmili ak naafi ak mu jëmili jëmil mooy aji taaru ji naafi mooy aji jëriñi ji ku jëriñu mooy ki la jëriñ mu jëmili nag mooy aji taaral lu ko neex mooy aji taaru ji waaye mooy taaral ku ko neex bii
ismu mafoon la bi ismu faaxil jëmmil ak mu jëmmil waaye naafi mooy ki nga xam ne mooy jëriñ nee na danaa kañ yàlla sannaa u waxoon naa la mooy ki nga xam ne la nga koy wax yëpp dafa nekk ci moom bu dee mattu nag mën ngaa tagg nit ki tuddee ko mattu te la nga koy wax sa fekk amul waaye sannaaw buñ ko waxee rek mooy tagg yoo xam ne lépp am inni man mu tëkkali aji sukkandiku la alal baqi ci yàlla mu fee sax bafoo alal baqi ci yàlla mu fee sax bafoo ala ali kay aji kawe nee ne wa fii ridaaw nekk na ci ngërëmam moom yàlla masari bi sama naan wa mahkali ak sama lekk nee na fu ma toll man Sëñ Tuubaa damay def lu ñuy wax ittikaal sukkandiku ba mu dëgër ittikaal boo ko déggee mooy koo xam ne fa mu sukkandiku rek la sukkandiku waaye du gestu leneen nee na naa sukkandiku bu may sukkandiku ci yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe ji bu ma sukkandikoo ci moom moo yëkkati ma waaye ki may sukkandiku ba tey moo tudd baax yi mooy ki fay sax ba faw man na fee saxal ma di fi des ak moom waaye nee na yàlla moom lépp lu ma mën a naan wala ma lekk ko rek fekk na yàlla bëggee ko noonu gërëmee ko noonu day saam tan xoo danaa jëmale yéeli sama pexe siran ci lu nëbbu wa jëxaran ak ci lu bir li wàcc yi ngir jëmam ja alkirim ji aji tedd wa yéeli te méng na moom yàlla umur yi sama mbir nee na mboolem xelaat yu ma am pexe yu ma am yépp nee na su lu nëbbu ak ci lu feeñ dama koo bàyyee yàlla amuma sama pexam bopp xelaatu bopp déedéet ci lu nëbbu ak ci lu feeñ yépp ngir jëm yàlla rek tax moo tax yàlla moom it def na da ko war soo doon wax ci waxi nee na yàlla képp ku jël sa lépp jox ko bàyyee ko day fale say mbir yow it day méng say mbir yépp du la seetaan moo tax mu ne way yëlee méng na moom yàlla umur yi samay mbir urdi dana ma gërëmloo ilaahiya sama borom wa xayru mursali ak ngën ci ñi ñu yónni ña bi xayri xatin ci ngën ci ak mbind moo xam ne jaasibin aji ñoddi la waaye muassami jaasibin aji ñoddi la jàm bi jëmee ko ci yàlla waaye muassali dañ koo neexal ba nga xam ne lu ñuy lemal la nga xam ne moo dàq lem nee na sama borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp maa ngi leen di gërëmloo maa ngi leen di bégloo ñoom ñëpp dañuy kontaan ngën ci ak mbind mbir yi may bind nga xam ne moo féetee kaw ci mboolem mbind yi day fekk jàmm bi nga xam ne dafa bëri ay bàkkaar moo raxas ko bam seen wicci di ko ñor di ko jëmee ci yàlla waaye mbind la moo xam ne boo koy jàng doo yokkot dañ ndax ku ne nga xam ne lem nit du ci yokkota macc moo tax mbind bi noonu la neexee dañ koy misaal kam lem rek waaye mbind mi ku ne xam ne moo dàq lem ndax gàccal na lem moo tax mu ne sama borom ak yonent bi yëpp dama li ma leen di gërëm loolu li may fexe bañ dégg mooy ngën ci ak mbind moo xam ne day ñor di jàmm bi jëmee ko ci yàlla te boo koy jàng ci waxtu ne moo gën a neex lem da koy toxal wàccu na bi xar xanamu yonent bi sil baxaa kay borom taar ba almu ba jëli kada kuñ màggal anwaaruhoo leeram ga maxat far na xanaa alxajjali coonoo gàcc nee na xar xanamu yonent yàlla Muhammad xar xanam bi baxaa la mooy amul lenn loo xam ne boo xoolee ayib lay nekk ca xar xanam wala lu mel ni picc wala ay daas dal xar-xaram ba naka yàlla sàkki woon moxta soppeeku ba muy génne àddina xar-xaram bi dafa mel ne dañoo jël ay wurus rek cuub ko ci xoog ko ci na muy rafete nee na xar-xaramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel moo tax na leeram nga leeru xar-xaram ngay melxati ca xar-xaram nga nee ne maanaam moo fi dindee coono gàcc la nga xamee ne nit ki mënoon naa jaamu ak kiiféer ba faatu xëy dugg safara ñu bari nag xar-xanamu yonent gi lañ gis leer googu rek moo far seenu kéeféer googee musal leen ci mboolem safara ak gàcc bari ñu tub dugg ci lislaam xar-xanam gi rek moo tax ñu dugg ci lislaam wujjuhu saxbi xar-xanamu ay saxaabam alkiram ñi da way tedd alkumula ñi da way mat mub yëdatun lu ñu leeral la mooy lu ñu weexal tàll la mooy seen xar-xam yi dafa leer rek la bëgg wax bi xàqa dem ci seeni pas-pas ya wal xamuli ak jëf yi nee na xar-xaram yi saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga yonent bi la waxoon te karkaram bi ni mel mu ne saxaaba mi ñu seen xar-xaram yi dafa leer naññi ngir pas-pas gi ñu am ci di wéetal seen borom di dimbali yonent bi ci yëkkati diina ak jëf gi ñu daan jëf di dem ci xare ci waxtu ne nee na moo tax seen xar-xaram yi ñoom ñëpp dafa mujj di leer ci waxtu ne wujjuhu saxbiyal kiraamu buyidat baxda mujahadati latin xadat ci xasida ak inam ne Abdoulaye Fall Xulman nee na biñ xaree ba xaree jeex seen xar-xaram yi dañoo leer naññ ngir seen pas-pas ak seen jëf yi moo tax loolu kon wujuhu saxbil kiraamil kumali
mubiyadatun bi aqdihim wal amali pas-pas rek am solo ak jëf. rumtu danaa sàkku ridallahi la ali ngërëmal yàlla muy aji kawe ji li sax bi mu jëmee ko ci saxaaba ya kama husiitu ni nga xam ne noonu laa cëroo man Sëñ Tuubaa bi àlli ci ak kawe bi jaayim ci seen dara ji ñoom saxaaba yi. danaa sàkku ngërëmal sama borom moom yi aji kawe mu sotti ko ci saxaaba yi ni nga xam ne lu ma am yëpp lu ma cëru yëpp man ko amee ci seen dara yi ñoom rek laa doon xëñ fexe bokk ci ñoom. dem na nag boo wax ne yàlla boole na ko ci biir saxaaba yëpp ba may ko loo xam ne sax ñoom ump na leen. fektu tuuboonaa biim ci seen dar ñoom saxaaba yi bil kitaabi ci alquran al munsali la du luñ wàccee bilaa taxu luñ ci dul ak waxantu wala tasalsul du caagin ak rëng-rëng yi ne li may wut yëpp ci darjaay saxaaba yi ci alquran bi rawatina alquran mi nga xam ne yàlla da koo wàccee bi ma ko yàlla di may ci darjaay saxaaba yi la ma ko maye. te nee na waxantu fekkul ma ci nekkuma wax joo xam ne maa ko karee wax ko rek déedéet ngir bëri wax wala rëng-rëng benn tiis du ma fekk ci wax ji itam benn xew-xew du ma fekk ci wax ji. kitaabu rabbina téereb sunu borom bi al muqaddimi yàlla muy aji jiital ku ko neex alwaali te aji méngoo mbiri jullit bi basara bégloo na kulli sama lépp min rabbi al awali ci biir weeru gàmmu. kon Sëñ Tuubaa daraan jàng alquran ci weer wu ne waaye rawatina weeru gàmmu. kon weeru gàmmu danañ ci dégg ne jàng alquran lu ci baax baax. téereb sunu borom bi yàlla muy aji jiital ku ko neex tey aji méngoo mbiri jullit yi yëpp. ne téere bi ci boppam weeru gàmmu saa su ñëwee rek day bégal sama lépp. waaw téere bi ci boppam day bégal sama lépp su weeru gàmmu ñëwee ndax téere bi day teral Sëñ Tuubaa bul ko fàtte ci weeru gàmmu itam da koy teral. maa xabloo ak la jiitu weer wa wama boobu alal nekk ci gannaaw yëpp mi ne suxóori ci ay weer ci bëtal jimiili maye gi yàlla muy aji taaru ji albaaxite aji sax yëpp daf may dikkal. amiin yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal aalamiin yow yàlla yu borom bi diir bu leen jàpp ne weeru gàmmu rek dama yàlla defal lii. weer yu jiitu weeru gàmmu ak weer ya nekk seeni gannaaw yëpp fukki weer ak benn yëpp ak weeru gàmmu dañ may teral saa su weeru ñëwee rek may gi yàlla muy aji taaru ji tey doon ko fi sax na ngeen xam ne heure bu ne mi ngi jublu ci man daal di ne amiin yaa rabbal aalamiin. kon sëriñ bi moom may yëpp weer yëpp ci lay toru weer yëpp da ciy tonu may yàlla yi da ciy ñëw nekku ne weeru gàmmu rek la koy may suñu borom di ñëw déedéet may yëpp da ciy tonu ci borom subhaanahu wa taala. mu jëlaat beneen xasida mu ne bismillaahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéwalaa kon bépp mu ndéef ci àdduna arrahiimi buur bay ajiram ko soob ci àllaaxira. allahuma yow suñu borom yaa man yow yaay ki nga xam ne waxabta may nga liy ñaan ma bi fàddilika ci sa ngëneel wa joodika ak ci sa tab wa karamika ak ci say tiraanga maa axastoo li nga xam ne jëlee naa ko min mawlidi rasulillahi mu bàyyi ko ci ganeek jamono bu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu bi yàlla bi. yàlla maa ngi liy ñaan ma may na nga xool rek boo may ci sa ngëneel ak tab gi nga tab yàlla moom bu xoolee loolu ku muy may lu ne bu xoolee ci ngëneelam ak tabam rek dana la may waaye bu ci xoolu rek du la may. ak say teral gi nga mën a teral sab jaam li nga xamee ne nag xasida gi bind naa ko jëlee ko ci xaraf yi nga xam ne dañ koo tënkee min mawlidi rasulillahi. yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma ci sa ngëneel ak sa tab ak ci sa teral gi nga mën a teral nga xam ne jëlee naa ko muy ay xarafam mu bàyyi ko ci min mawlidi rasulillahi tëggee ko aw xaraf bu yow yàlla suñu borom subhaanahu wa taala na nga ma ci may xéewal yoo xam ne du jeex mukk. léegi moom la may yooyu lay nettali. mawlidi xayril mursaliina nekk jamono ki ngeen ci mboolem ku yàlla mosa yónni aslaha defar na kulli sama lépp bii ci mbaaxam man ka nga xamee ne lam yelit juru kenn façon lu xatamu dal di defar ca sansa ne gane jamono gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane jamono te mooy ki ngeen ci mboolem yonent yi moo yiwénal sama lépp. kon weeru gàmmu moo defar lépp Sëñ Tuubaa te lépp ci mbaaxu yàlla ak kattan moo ko defar mu ne yàlla mi nga xamee ne lam yelit walam yuulad mooy ki nga xam ne kenn jurul ko te kenn nee na ba mu ko defaree nag daal di lépp daal di jet daal di defar wàcc ko na bi xar xanamu yonent bi almuntaxa kadak ñu tànn xat asada texal na muhibahu aji soppam fii abadin ci luy sax ba faw fasa ay daata mu dal di texal mu ngóog xar xanamu yonent yàlla muhammad ka nga xam ne yàlla ko tànn xam ka ne waaye ki ko bëgg wallahi dana texe te texe gi day dapp doo di sax ba faw kenn du bëgg yonent bi dem safara
wàccu na biir muntaxaa xat asxada jibbahu fii abadin fasaida Sëñ Tuubaa nee na kenn du bëgg yonent yàlla Muhammad dem safara bokk lil muntaxaa ñeel na ko ñu tànn ka allasi mooy ka nga xamee ne tafaaxuru dana ko puuxurihoo dana ko ndamoo mu dar bu tudd banoo mu dar ci ay maamam la bi bax si ci yónni gi ko yàlla yónni fi mu win aji wedam loola moom yonent bi ñiy dëkkee ca àll ya wa xadar ak ñi dëkkee ci taax ya nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam giir gu ñuy wax banoo mu dar ci ay maamam lañ nee na ñoom ñëpp dañ koy ndamoo ci yónni gi ko yàlla yónni leer gi ci ñoom la jaar wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ñi dëkk woon ca kaw yi ak kër ya jàpp na ñooy jur yonent bi ñoom ñëpp wedam nañ ñëpp yàlla xëñ na leen ko jaarale ko ci giir gu ñuy wax ma nii mu dar ba kere mu yegg si Abdullahi ak Sayyiduna Amina diinu na bii diine yonent bi almuntaxaa ka kuñ tànn faxri nisaar kay ndamal banoo nisaar diinun diina la joo xam ne yëfuuxu dana kawe man koo xam ne xawaaxu làq na ko wusaar tam koy nemmeeku di ko siyaare ci waxtu ne nee ne diine yonent bi nga xam ne yonent bi mooy ku ñu tànn ko mooy ki nga xamee ne banoo nisaar moom la ñuy ndamoo ci ay maamam lañ ba tey ay maam yëpp dañuy ndamoo yonent bi ba ci xaddanaan day ndamoo yonent yàlla Muhammad diine la joo xam ne koo xam ne yàlla cërlee na la ba nga ngoy ci jàpp ca làqu ko da nga kawe dégg te ko te di ko nemmee ko ci waxtu ne te ne diine la joo xam ne ku ko jàpp ku ne foo toll des na la siyaare ngir diine ji ci boppam moo tax ne diinu nabi yi diine kañu solo ko almuntaxaa ka kuñ tànn faxri nisaar kay ndamal banoo nisaar diine la joo xam ne yëfu ko dana kawe man koo xam ne waaw làq na ko wuyu sax te des na ko siyaare ku bëgg ñu di la siyaare fexal ba làq diine yonent bi foo tollu dañ la siyaare loolu moo defe naa ne ñëpp teg nañ seen bët boo xool suñu mag ñu baax ñi ñëpp lu tax ñi di leen siyaare buñ nekkoon ci beneen diine kenn du leen siyaare diine yonent bi moo leen teral rasuluna sunu yonent bii ahmadu mooy ahmad nooru rusuli mooy leeru yonent yëpp foo dana ko bégloo am yi sama dund bi laa takk solu ci lu benn tayal yonent mooy ahmad yonent bu yàlla mosa yónni leer ga bay ko ci yonent yàlla Muhammad leeram gam yore woon ma nga bay ko woon ci yonent yàlla Muhammad leer gam daan gindi ay nitam ba tey ma nga baygoon ci leeru yonent yàlla Muhammad nee na yonent bi nag sama dund gépp da koy bégloo te duma tayal ndax koo xam ne foo toll yaa ngi tagg yonent bi xam nga ne sa dund lépp yonent bi da koy bégee suuxta màng naa loxoo jëmee ci moom maasarahoo loo xam ne dana ko bégloo min xidami ci ay liggéey wasaa xam màngal na liy jëmee ci man almunaa sama mbébét maa taqadu mi ànd ko jiital ga nee na màng naa man Sëñ Tuubaa jëmee ci yonent bi ay liggéey yoo xam ne day bégloo yonent yàlla Muhammad waaye moom it mboolum la may mbébét yépp joxoon ma ko waaye noppi nag jiital ma wajaxtu jëmale naa lil muxtaar yi ca kañu tànn ka si nii na ay at tafsiran loo xam ne da koy bégal maanaam ci waxtu ne da koy bégal jëmale naa ci ay tagg ci moom daal ay julli ci yonent bi yoo xam ne da koy bégal ci waxtu ne moo tax ma ne wajaxtu jëmale naa tiran ay mbékk yu dul jeex lil muxtaar jëmee ko ci kañu tànn ka si niin ay at maanaam da ay at daal damay bégal yonent bi ci waxtu ne woo jaxa jëmale na lii ci man bii ci mbaaxam xayral funoon gën ci mboolem xeeti fànn yépp fànn nag funoon boo ko déggee rek dem ko fànn boo ne fànn mën naa den fànn xam-xam nii rek waaye funoon nag moom lu am jëriñ rek ma nga ca la ca gën a jëriñi suñu borom jox na ko la ca gën suñu borom jox na moo tax mu ne yonent bi ci mbaaxam ci la ma joxe ngën ci fànn yépp xal bi sama xol lillaahi ñeel na yàlla bii ci barkeeb yonent bi wa jasadi ak sama yaram xabdan mbir moom ma doon buy jaamu yàlla xadiman di sax dàkk di digal yonent bi naajiyan aji mucc la min husuli ci ñi nga xam ne dañ maa kañaane mboolem ku ma kañaane sama xol yàlla laa ko jox waaye ci barkeb yonent bi de ci yonent bi lay jaar mooy sama escalier bi sama yaram yàlla laa ko jox du def effort du yëngatu du am benn yëg-yëg ku dul yàlla ak yonent bi te taayoo maqaamam al abdul xadim di jaamu yàlla di pratiquer di digal yonent bi di diggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mboole ñi ma kañaane woon yëpp fexe ne ba musal ma ca tu womat naa ilayhi jëmee ci moom asalaatu julli bi salaam ànd koog sëlmal maa siwaahuma ànd koog lu dul ñaar yooyu sax wasan saxaar dàqal na ma almalaam lépp luy xeet yi dàng ne jël naa salaatu wasalaam jëmee ko ci yonent bi ak lu dul salaatu wasalaam sax heure bu ne maa ngi koy sant ci waxtu ne heure bu ne maa ngi koy tagge ci waxtu ne
waaye moom yonente mooy mboolem li ñuy yeddee nit moom fexe na ba dàqal na ko lépp lu yeddaange lillaahi ñeel na yàlla sukkuree sama cant xan lii ci yonente bi abada ba faw iskawnoo ngir ak nekkam lii ñeel na bii ci mbaaxam baddaa fiiñ na leer na naññi lii ñeel na nee na yàlla dongu lay sant ndax yonente bi maanaam yonente bi lim ma defal dafa bëri waaye nag yàlla lay sant waaye nag ngir yonente bi ngir lan yonente lim ma defal dafa leer naññi ku xool danga ko gis ku xoolu danga ko gis loolu moom defe naa ne ñëpp teg nañ seen bët laaray bi amul benn sikki saaka ne ana laa naka yàlla lam yaxluqu boo doon xool ci la woy mostu bind ku mel ni yonente bi wala yaxluqu te du bind mukk misluhu kemam maxaa farna taxawulaa waqantu ga moom sikki saaka ne yàlla lim bind lépp bindut ci ku mel ni yonente bi lum feeñal yëpp la woy yëpp amul ku moso feeñ ku mel ni yonente bi te luy ñëw itam la muy feeñal yëpp ku mel ni yonente bi kenn du ko ci moso gis te neen man suñ doowaa waxantuwuma li mu wax li lu am la huwa moom àllisi mooy ki nga xamee ne al mawlidu ganeek jamonom aslaha yiwanal na kulli sama lépp bi isfardin ci ndigalug yàlla muy aji wéet moom mi nga xam ne lam yëlit maanaam kenn jur ko fasalluwaata mu daal di yiwén ci sens ñeen yonent bii may tagg di ko tagg yoo xam ne kenn xamul tagg wi dara ji nu mu toll nee na mooy ki nga xamee ne gane gi mu gane jamono màggal gi ma koy màggal ci la sama lépp baaxe ci la sama lépp defaroon waaye ci ndigalug yàlla muy aji wéet yàlla mi nga xam ne lam yëlit walam yola mooy jurul kenn juru ko nee na ba mu ko yéwénale ci ndigalug yàlla nag lépp daal di jeg sama mbir yëpp jag na ci biir weer gàmm mu ne yow yàlla sëli yàlla nga jul wa salim tey sama wa barik tey doon lig barke an nii jëlee ci man ali ci kaw yonent bi fii kulli soxnañ ci bépp weer laa wax nag salaatan julli wa salaam ak sëlmal wa barakatan ak barke boo xam ne tacaalu da nga defee biyaa ci salaatu salaam gu xaasil abiyaat yii abiyaat min ajabi mojisaatim bokk ci gën kaa keemaani ay mojisaatam amin yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow yàlla yu borom bi di yàlla maa ngi dagaan ci yow nga julli ak salmal te dolli barke jëlee ci man mu mel ni maa ko def da nga ma ciy wuutu ndax lottu naa ci waaye ka ngay julli mooy ci yonente bi waaye bépp weer nga koy def waaye julli ak salmal ak barke boo xam ne da nga defee ci saw bu julli ak salmal bugg yii abiyaat mu bokk ci abiyaat yi gën a kéemaani ci ay mujisaatam ndax moom ay xasidaam rek ay mujisaatam jëmmi boppam ji mujisaat la waaye xasidaam yëpp ay mujisaatam la mu ne xasida gii muy bëgg a wax si nag nee na doon xasida goo xam ne day bokk ci mujisaat yonente bu ñu xoolee yi ci gën a kéemaane ñi nga xam ne alxuraan mujisaat la ci yonente bi lottal ñëpp xasida yi te mujisaat lañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma def na nga def bii abiyaat mu bokk gën caa kéeme ay mujisaatam amin yàlla nga nangu ñaan yar baal bi yow muy borom bi def kon mooy xasida gii ñu génnee te mu doon xasida mawlidu xayril mursalin aslaha kulli bihi man lam yiri fa solla mooy gim tënkee min mawlidu rasulullah moom lay wax na nga def abyaat yi mu doon gën kaa keemaane ci muñ ci saatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amin yàlla nga nangu ñaan yar baal bi yow muy borom bi def subhaana rabbika tur na ma sell ak buur bi rabbi lañati moom muy borom tedd nga amaay si bon walis lépp loo xam dañ ñu ko melal ci ay doom ak yi jaaju wasalaamun jàmm alal muslimin yàlla nekk ca mboolem ñi ñu yónni walhamdu meloo sax daaka tarafet li laa aji sax la ñeel yàlla rabbil alamin moom muy borom bi lépp kon xasida gi foofu leen min mawlid rasulillahi kon gis nga ko yàlla defal yëpp ci darja yonent bi mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaane buur bay xewlaa kon bépp mi def ci àdduna arrahim buur bi yaa jërëm ko soob ci àllaaxira wasalla yàlla na julli allahu yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang muhammadin turo mooy muhammad wa ala ali ak ñoñ wasan bi ak saabaam ya wasalamatu bu dolli góolu tasliman ak dolli góolu wa nasara maa ngi koy ñaan moom yàlla ba dana wisaare ala kitaabati ci sama mbind mii fii muharram nga xam ci biir weeru muharram wa safar ak safar wa baxda ak ci gannaaw gi rabiul awal weeru rabiul awal mi ne suuri ak mboolem weer yëpp waaye wa fi rabiul awali rawatina biir weeru gàmm mu ne yàlla maa ngi dagaan ci moom mu julli ci sunu sang bi turam mooy Muhammad ak waa këram ak saabaam yi te muy sëlmal ci moom maa ngi koy ñaan sama mbind mii te muy xasida gi ñu bëgg a firi ci nii di bëgg a dugg ci moom nii na ko wisaare barke bi ci biir weeru muharram ak safar ak gannaaw weeru gàmm mboolem xeeti weeru daal ci gàttal waaye nag rawatina weeru gàmm nga xam ne dana ko wisaare barke mbind mi ci mboolem xeeti weer yi kon weer bi ci nekk mooy xasida Sëñ Tuubaa yi wa nazara ala kitaabati fii muharram wa safar ak boobu wax du nag tawal
ñu ne suhóori ak yeneen yëpp dugg nañ weeru koor ak weeru sawaal ak weeru sul xixda sulu ji yëpp barke mbind mi dafa tasaaroo foofu wa fii rabbil aw rawatina biir weeru gàmm kon barke mbind mi tabarkala kon di jàng xasida gi ci weeru gàmm kon dana am solo léegi nag mun a fustu tuufu naa bi laa ilaha illa allahu ci laa ilaha illa allah foo ko dégg rek mooy ut ci secret laa ilaha illa yëpp am na ko boo déggee foo dégg mu ne tuufu naa ci laa ilaha illa mooy secret yëpp ngóor yëpp la ca nekk yëpp jox nañ ko ko njëriñ ya xam-xam yi jox nañ ko mbég yi nekk jox nañ ko ci anwaar yi yëpp yi ca nekk yëpp jox nañ mboolem loo xam ne nekk na ci biir laa ilaha illa rek Sëriñ Tuubaa jox nañ ko fustu tuufu naa bi laa ilaha ci naa ilaa amul benn buur bu yeewoo jaamu ko du jur njëriñ ñàkk a jaamu ko du jur lor ilallaahu ko dul yàlla tuufu naa ci am naa ci la doon bëgg yëpp ndax boo koy siikar la nga cey bëgg rek moo yàlla di la balalal ca tur wa ndax tur wu ni dafa am secret yu nekk muhammad nag arsalahu yónni al ilahu yàlla muy buur nee na muhammad nag moom du yàlla de yàlla waaye muhammad yónentu yàlla bu yàlla yónni yeesuru dana bégloo xam ri sama dund rasulullah yónentu yàlla bi xalihi yàlla na doole nekk ci yónente bi asna gën kaa yëkkatiku salawaatillahi jullit yàlla ñu ne sama dund dana ko bégloo yónente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na doole nekk ci yónente bi gën kaa yëkkatiku jullit yàlla rasuluna sunu yónente bi ahmadu ta mooy ahmad xaada matal na liy jëme ci man almuna samay mbébét am manaa te jox na sécurité bam doy sëkk xarami sama xurum bi ilal jinaani ba keroog may tàbbi aljana nee na sunu yonante bi mooy ahmad la ma doon mbébét yépp indi na ko jox ma ko waaye nee na sama xurum bii di tuubaa sama bii di njaarim ak foo ko mën a dégg foo xam ne suñ tubaa ko moom te bëggul kenn ku ko jalgati ku ko mooy yàlla nee na sunu borom jox na ko ab sécurité ba keroog muy tàbbi aljana baa a dellu na mu baari si ku doon liwutoo ak man bil aari ne ànd koog ñaari gàcc yi muy gàcc ëddu ko àlaxira wal xës yi ak gàcc wala bi ak mbugalam yowmal xiyam gàcc ak yowmal xiyam ak mbugalam yowmal xiyam yépp fii daari ne moo tax mu firi ko ci biir ëddu ko àlaxira nee na ki doon jéem a liwutoo ak man jàppal doole ji mu yor ak pouvoir bi mu yor tax na noggatu di ma néewal doole rek lañ dégg mu ne yóbbu buñ ko yóbbu ci géej gi dañ ko defoon rek ngir néewal ko doole ba mu ñaan ci xasida ak bax-baxa dane kii ni day liggéeykatu sub yonent waaye nag fii xaa dañ koo néewal doole kenn mos na gis lu mel noonu dañ koo néewal doole rek moo tax ñu yóbbu ko ci géej gi moo tax mu ne ki doon jéemaliwu toog man léegi nag dellu na ànd ko gàcc am na adduna ak àlaxira muy gàcc gi gën a bon ci adduna ak àlaxira kon mu métti adduna ak àlaxira ndax deegu ñaaw laataa muy dee rek deegu ñaaw a ñaaw moom la dee te yowmal xiyaam safara sa koy xaar wala yaasu billaah yàlla ci yàlla musal te musal ci képp kuy jurit wal xës yi wala asaab fii daari mi am na gàcc boo xam ne toroxtàngi rek la koy jural ci waxtu ni ak mbugal moo xam ne benn mbugal gënu koo tar te nag àlaxira ci la ko am yu haddidu dana xupp alasisu yàlla muy aji not ci kàttanam man képp ko xam ne naxaa jëmale na duri sama lool wayu dana womat moom yàlla liy jëmee ci man alminaha mayya li jinaan bu kere sama tabal jina yàlla mi not ci kàttanam ku jël ay jëmale ko ci man sëñ Tuubaa yàlla ci boppam moo lay xupp tahdid boo déggee yu haddidu mooy tahdid mooy koo xam ne xupp mooy ak xupp si misaal boo jëloon ay loo nar koo jëmale ci man am ku la xupp na ba nga ko laal rek yàlla da noonu lay defanteeg sëñ Tuubaa ak noonu boo xam ne dafa jëm ci sëñ Tuubaa yàlla moo leen di xuppal boppam waaye nee na yàlla ba may tàbbi aljana yàlla ci boppam dafa méngoo sama mbir yëpp ba tax na ay xéewal rek la may jox ci waxtu dégg nga xam nga sëñ bi moom keemaan la moom dafa wuteeg ñëpp nii xawwala nii mawlaaya wa bi yadi wasadara saanal aya xalla ma ni xamal na ma xaw yi soppuloo na ma boppam mawlaaya yàlla muy sama kilifa dégg nga di sama loxo nag wasadara ak dënn bépp saa ñoŋal na ko al aaya ay alquran yàlla xamal na ma boppam yàlla soppuloo na ma boppam yàlla mi nga xam ne mooy sama kilifa xamal na ma boppam soppuloo ma boppam bëgguloo ma boppam moom muy sama kilifa te nee na sama loxo ak sama dënn yépp
li nga xam ne moo ko ñoŋal mbóot yi ci nekk ak secret yépp ay alquran la ñoo ko dum ba kenn mën koo xam isa talatu saa su ma jàngee aayatan benn aaya ci alquran aw xumusa wala xumus ba aw onze wala fukkil ba aw sumunun wala juróom-ñettel muy sumun ba multada mbir moom mooy aji sàpp dal di wommatu liy jëm ci man suuxli samak laaj wala ci ba wommatu sax loo xam ne sax yëfu ko dana kawe mi man mu bàyyi ko ci ka nga xamee ne muy yónent bi huwa moom al xalifatu mooy xalifa ba arabiqu mooy àndaale ba ñeene alquran saa su ma ko tijjee di jàng moo xam benn aaya la wala ma jàng juróomi aaya wala fukki aaya wala ma jàng ab sumoon am la may sàkku ca aaya ya ne de la ma ci doon laaj yàlla yëpp daf ma koy womatal jox ma ko ana ñi nga xam ne moom dañuy wàcc kaamil bis bu ne kaamil te duñ gis dara maanaam wàcc kaamil bi daa mel ni maanaam jëriñul leen dara kon loolu doy na waar damaa xamoon ne nu demee noonu am na boo xam ne da ngay gis bis bu ne ñu wàcc kaamil bis bu ne kaamil boo xam ne boo ko xoolee nam ko war a jàngee jàngiwut ko topp baat yi ma génnoon ma xaaju huruf moom daal day tijji kaamil di namanam yi di dem waneen daal mën na alquran mokkal na alquran nu ko neex lay jàngee kaamil ba xoolal Sëñ Tuubaa moom aajoom li koy faj mooy benn ay alquran bu ne at yiim bu ñaanee yàlla jox yow sa aajo faju jàpp nga bi gën a gaaw mooy nga jàng téere bi di alquran te boo ko jàngee doo ko gis kon alquran mi ngi fi mu nekk waaye yow miy jàng yaa nekku fi mu war a nekk kon isa talawtu ayatan aw xumusa aw oslan aw sumunan multamisa kooku lin xaadati suxli wala si yëfu mi man wal xalifatu rafi isa talawtu saa su ma jàngee aatan benn aaya alif laam miim rek yónent bi neen aaya la te dañ la koy fay booy jàng alquran aaya junne dañ la koy fay yi wudul jeex aw xumusa wala xumus ba aw oslan osru ba aw sumunan wala sumun ba multamisa mbir mu mooy aji sàkku ca loolee sumun ya wala osru ya wala xumus ba wala aaya ba in xaada womutu coowru liy jëm ci man suuli sama laaj wala si ba dana womutu sax loo xam ne sax yëpp wax dana féete sama kaw ci kan lay ba ko mu ne mi man ma nga bàyyi ko ci yónente ba nga xam ne huwa moom al xalifatu mooy xalifa ba waaye nag ar rafiq mooy ki nga xam ne mooy àndaale ba isaa xarantu saa su ma jàngee rubbon bon aw ma jàng nisfu muy genn wàll yi sit aw his ban sit xam nga dafa kéemaane dafa doyaar ba nga xam ne kéemaan la léegi bu ne mu ne fun nii fee dalaa waxoon aaya fii mu ne la xumus fii mu ne la xosru fii mu ne la sumun kooku lin xaada suxli wala si yëfu xuñ man wala xalifu trafi fii mu ne la rub wàllu nisfu fii su ni wàllu si nga xam ne ko ne fi baatu aaya ak xumus ak xosru ak sumun ak rubon ak nisfu ak xisi lu ma ci mën a jàng ci gàttalaa boo ko doon firi alquran bu ma ne woon laam alif laam ci gàttal da miim yàlla lii laa bëgg loolee mooy daw ñëw ci man ndax wuti loole ci boppam moo yëg ne soxla naa ko te wax naa laa miim rek mu daal di ñëw ci man def naa ne kon boo déggee xaritoog alquran dëgg mooy kooku